ah Idrissa sànq maam As dafa dugg ci sa maam nga ñëw fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin waaye xasida ñoom bi ñu ubbee gàmmu gi ubbilee la ko mooy conclusion gàmmu gi mbul way de mooy conclusion bi ndax sunu maam Cheikh Sidi Aboubacar si radiallahu anhu xasida bi lim Maodo donn ci Seydina Cheikh Ahmed Tijani moo tax bi mu ko sàddee ñii ne Cheikh a ko moom ñii ne Maodo ko moom tarbiyatul istilahiyatu bi mu am ci Cheikh moo tax xaalam daf ko nuru daf ko nàmp mu ni qasadna man sama fadla qasadna mën na la may lu sa salaire mënul jënd loolu nag ku la ci audité wéeru ci sa salaire doo daanu ndax président ma ko may lu président maye ñu seet sa salaire mënoo ko caa am ku la ci audité doo daanu président ma ko may moo tax mag ñi lu ñu amee ci yàlla ne hada min fadli rabbi ndax damaa deful lu tax ma am ko te waxuma lu tax ma am ko ba pare am ko kon hada min fadli rabbi yi ko may Maodo nag juróom benn la juróom benn ak ko may benn bi mooy xam ko te bu ko wax xam ko te bu ko wax baka sa baaraam ñaareel bi mooy mën ko te bu ko def ñetteel bi mooy xool ko te bu ko gis ñeenteel bi mooy am ko te bu ko sa loxo laal juróomeel bi mooy déglu ko te bu ko dégg juróom benneel bi mooy mos ko te bu ko taxamti ko moo tax Cheikh Seydi Aboubacar ne sama seddu na ci ngëneel loo xam ni laa yu xaasu kenn mënu ko natt atay naa ñëwal nañu dikkal nañu fekk si nañu man ka nga xam ni aslan boo ko dee seet ci cosaanu sharia qad nafa mithla amu ca moroom boo ko seetee ci cosaanu xaqiqa qad nafa mithla amu ca moroom boo ko dee seet ci cosaanu tariqa bi qad nafa mithla amu ca moroom lu tax mu ni Seydul Xaaji Malik safa principe actifu xaqiqa la safa principe actifu sharia la safa principe actifu tariqa bi la moo tax mu ne waat naa ci ñun qad nafa mithla duñ ko utal moroom jaza mawlaaya cheikhi yal na ñu yàlla fayal sunu sëriñ ñu ni ko kan mu ni mooy ki nga xam ni ala yàlla yaxmi lahu shamla moo ko garantil njaboot gi ndax boo amee kilifa doo ko natt ci ku amul kilifa da nga koy natt ca kaw amul kilifa boo amee kilifa bul ko natt ci ku amul kilifa da nga koy natt ca ka amul kilifa ka amul kilifa ku fi yilif ku ne fii Cheikh El Hadj Malick kuy kilifaam maam Alpha kuy kilifaam Cheikh El Hadj Oumar
Cheikh El Hadj Omar kuy kilifaam Mouhamadul Ghali kuy kilifaam Cheikh Tidiane kuy kilifaam yonent bi kuy kilifaam yàlla kuy kilifaam mooy ki amul kilifa moo tax may da nga koy nag ca ka amul kilifa. Cheikh Sidi Aboubacar nee na foofu laa natt sama baay moo tax lanaa fawzun am nañu la ñu bëggoon waaye lanaa gunmun am nañu lu doy sëkk kon fa antum yaa ahibaa'i marhaba sahla soyez les bienvenus ci lan mu ni bi sahmi sëriñ bi dafa yéeme Cheikh Sidi Aboubacar ahlan wa sahlan wa marhaban la teqale séddale ko ci way wi bi sahmi marhaban sahla fa antum ya ahibaa'i fa luudu bil qara ahla ahlan wa sahlan wa marhaban moo tax wax nga sànq wax bu am solo ne nga am kilifa yomb na waaye kilifa bu la joxañ ku kenn yiliful ko koo jafe te mooy yàlla subhanahu wa taala moo tax du lu nit fekke rek xam ca dara du lu nit fekke xam ca dara am na lu nit fekke te lu mu ca xam te lu mu ca wax dañ ko wax am na lu nit fekke te lu mu ca xam dañ ko wax mooy sa bésu tudd kenn ku ne sa bésu tudd la nga ca fekke nga ko ndax yaa waral daje bi yaa waral xar mi yaa waral laax yi yaa waral beñe yi yaa waral ndawtal yi nga juddu ba ni set loolu la ca laaj xamoo ko loo ca wax dañ la ko nettali te fekke nga ko kon nañu bàyyi yàlla ak xewam Seydul Hajj Malick mii nag radiyallahu taala anhu moo ñu dimbale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bi mu ne yaa ghaa'isal bahri lil asdaafi waxul gaa yi ne yor naa ko dafa ne indiya am naa ko du benn waxul la dayya dafa ne indiya li ngeen di wuti am naa ko te kat bi ma ci am ala moo tax ma wax sànq ne Maodo yorul dara waaye am na dara moo tax nee na turu may ñëw na waaye fonction bi ñëwul ndax may du ànd ak condition may naa la yére may la mbaxana may la dàll waaye gàmmu gi may dem bu ko fa sol foo ko bëgg a yóbbit naa ko yëg waaw loolu la wolof tuddee may ci digganteem ak yàlla ndax réere yàlla indi loolu may du ànd ak condition moo tax Maodo nee na lu yàlla dénkaane fi ne moo tax ëllëg mu di ko laaj moo tax mu ni mooñ naa cere ji ba mu neex ma xëpp ci suuf neexu la lekk nag waaye ku ko ñeme bu duggee sa biir rees démb ci buntu kër Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour yal na yàlla yokk leeram damay génn dajeek sama ñaari bokk daara kenn ki di sët ci sunu maam alxaaji Njoogu Ñang ñu koy wax Papa Njaay sunu bàjjan Nafi Ñang jur ko mi ngi ànd ak benn silmaxa pour ne pas dire gumba du benn ñun ñi toog di xoolante ñun ñooy gumba yi
kii di way sant Fall nu mu tudd Alioune Fall mii li muy way ñi yor bëtam ko tiim ci téere te mënuñu koo mokkal te moom jamono bu koy way daf koy tari. Sëriñ damay nettali benn fi nga toll. waaw dañoo daje tëngee ci benn dëj. Ibrahima Thiandoum moo dee. ma ñëw gaare ñu dugg dem ci biir armée yi. muy génn mu nuyu ma. ni ma da ngay dem kër ga ma kon boobu yóbbaale ma. ma dugal ko ci kanam man dellu ci ginnaaw. man suur di arrière mun ko moytul xeer boobu sa ginnaaw te ma suur gisu koon waaw bi ma gestu damaa tiit. ok Aliou Fall bi. waaw. ci wetu armée la. est-ce que moytul xeer bi moytul xeer bi. maam Asner ñoo ajandoo 1998 waaw waaye xëy na bu ma ko waxee ci wàllu àdduna nii dafay tegu ci cadre waxtaan rek waaye diggante silmaxa ak gumba nañu dellu ci alquran Abu Lahab ba jur yonent bi xool na ko weddi ko kon gisu ko Abdullahi ibnu ummi maktum ca abasa wa tawalla bi muy ñëw mu ngi naan an sama waa ji xoolu ko waaye gis na ko waaw kay mu ni ma moom silmaxa bi de ñu présenté ma ko mu ni ma xam nga lan laa bëgg nga ñaanal ñu sunu ngor gi dëgër ngor gi